sëriñ bi doon sëkk tey ak ëllëg kon nag nañ ko fas yéene liggéeyal. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ñu ngi delluwaat di nuyu mbokki jullit yépp nuyu jullit ak moroomam nuyu bu sell bu kaaya ñu fas yéene leeral rek comme niñ ko baaxoo di defee am dénkaaneem sëñ bi ci murit yi faslun li ab bunt la sifaatu saadixil muridi biqtisaar dëgg melooy murit ci gàttal arbaxatu nazamtuha xawfa ixtiraar way naa ko ci ñeenti way ngir ragal ak wor kon dëgg-dëggi melo murit sëñ bi def koo tënk ci ñeenti way ngir bañ murit yi am leen luñ ciy woro ndaxte kat mbir mën nga caa nekk ba foog ne ni ki nekkee noonu la wala nga bokk ca ba fekk ni nga ci bokkee noonu la fekk kat na ko borom bëggee ak ni ngay def bukkut te loolu bu ëllëgee mën laa indil ak waru sëriñ bi nekkoon loolu lay bañ ba ca njëkk mooy as-sidqu fi mahabbati sayxi abad muy dëggal ci soppi sëriñ bi sopp gu wér sopp gu dëggu xam te ni amul lenn luñ ci sikk sàkk wala lenn mu am amul ab yemukaay dëgg sopp su noonu tisaalu amrihi xay su warat mooy topp ndigal yi sëriñ ba fu mu fi rotee fu ndigalu sëriñ bi jógee rek nga jóg topp ca doo xaar doo niigal doo bàyyi dara ndigalu sëriñ bi yàlla fu mu jógee rek nga jóg topp ko mooy ñaareel ba wa talkul ixtiraadi mutlaqan walaw bi baatinin alayhi fi ma xad rawaw mooy nga bàyyi tamit dinget sëriñ bi ci benn mbir ak lu mu mën di doon bul digge sëriñ bi ci dara walaw bi baatinin donte ci biir la donte ci biti la ci lu feeñ ak ci nëbb doo dinga sëriñ bi ci dara lu sëriñ bi def rek wala lu mu mën di xew rek yow gëmal amul dinga dara sëriñ bi ndax nit mën ngaa feeñal ci sa kaw ak bëgg ak sopp ak dëggu fekk ci sa biir xol yaa ngi diingat wala yaa ngi sikki sàkka sëriñ bi rek loolu lay bañ moo tax mu ne bul dinga sëriñ bi ci dara ci biir ak ci lu nëbb ak ci lu feeñ wa maxahu bokk na ci yooyu sababul ixtiyaar yi rikki ak coobarewu li xusni zannihi ngi rafet ak njortu bilaa inkaarin ci dul weddi bokk na ci yooyu ba tey bul bëgg dara sa bëgg wala bul tànn dara lépp lu sëriñ bi tànnal rek jëlal loolu rek mu la sëriñ bi tànnal te nga jàpp ne moo gën ci yow te nga rafet njort ne moo gën ci yow kon yooyu bokk na ci bul am nen looy bëgg jëlal sa bëgg def ko ci biir bëgguk sëriñ jëlal sa tànn boo tànnoon dara sax sëriñ bi tànnal la leneen jàpp ne lee sëriñ bi tànnal moo gën nga rafet ci njortu topp la sëriñ bi tànnal nga xam ne sa bëgg ci sa biir bëggu sëriñ bi nga ko def mais yooyu bokk na ci mu ne fa kullu man jamaa haasihi sifaat képp ku boole yii melo lu jafe la nag waaye nag ku boole yii melo minal muridiina fa yudriku as-siqaat ci murid yi di nga jot gaa yu ragal yàlla ya gaa yu dëggu ya gaa yi nga xam ne ñoo jiitu woon di ngeen jot dañoo yegg dañ fa yegg kon nag ne la yuy joxe la waaye sëriñ bi ne ku ko boole di nga yegg ci gaa yu baax la fa ñuy yeggal kon lu jar a bàyyi xel la ndénkaane day yu am solo nee na it képp koo xam ne da ngay seet ndénkaan yi boo demee ci lataa'ifu Shahraani ci bi ñuy wax lataa'ifu Shahraani di imam Shahraani def ñu fa fekk way yi te boo ko gisee diñ ko jàpp ni wurus wu gànjar wurus wu sell diñ ko jàpp te diñ ko fonk kon lii nekk na yu téere
imam Shahraani ñuy wax Lataa'ifu Shahraani. kon loolu moo ne kon déggaan liñ bëggoon a jàllale kon ñuy wàcc kàddu yi in uriidu illa al-islaah ma stata'tu wa maa tawfiiqii illaa billaahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi uniib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. sëriñ bi dana sëkk tey ëllëg kon nag nañ ko fas yéene liggéeyal